man mii boobaa nag war ngaa mën a toog ndaxte nee naa la doom bu màggee dëbbit ndayam te li nga nàmp noonu ngay tàqamti ko kon yow damaa bëgg nga régler benn place te bu ma waxaat yow it ku ma yàpp nga yow joxoo ma cër respecté woo ma ah yow fii ngeen génn fii yéen ñaar ngeen xulloo sénégalais yi wax nee nañ yow bébé Binta maytul Fatou Ndiaye maytul bébé Binta maytul Fatou Ndiaye nga génn ne maa tay sama xarit la yéen ñaar war ngeen a jote ndax yéen ñi taxaw di leen doon xaar dafa bari ah man nag li ma bëgg mooy yéen ñaar ngeen juboo seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel te yow sama doom nga Fatou Ndiaye yow yaa tax ma xam ko man fan laa xamantee Fatou Ndiaye sax man fan laa xamantee Fatou Ndiaye